yenn saa yi gars yi di ko moytoo wax ci mbooloo waaye ñaari assouplissement mën na autoriser ñu wax yenn wax yi ci biir mbooloo te fekk duñ ci dugal loo xam ne dina gaañ nopp koo xamante ne du ay nopp yoo xamante ne dafa préparé wu maanaam mën ngaa wax lu xóot a xóot fekk xóotaay gi mu ngi dépendre rek ci ki koy déglu mën naa xóot ci ki koy déglu fekk ki koy dégg moom ay léeb ak lippoon lay doon ci moom te loolu sax moo ëpp sax saa nit wax lu kawe fekk ki nga koy wax kooku moom pour moom loolu amul benn sens pour moom dafa oyof daal. beneen bi mooy dañ nekk ci benn monde boo xamante ne l'information est tellement accessible que comme li ma waxoon keroog rek buñ dul jël yenn yi di ko waxtaanee di ci jéem a jubbanti en fonction de notre niveau de compréhension dina bëri ñoo xamante ne dinañ liir nii rek dem sànkoo ci liir bi ñu liir noonu fekk parce que tasawuf moom dafa nekk loo xamante ne li ëpp solo ci xam-xami tasawuf du nekk loo xamante ne dañ koy rek dégg nii rek après mën na jàpp ne mën nga ko assimiler. Et de manière générale, ça, toutes les matières scientifiques, c'est comme ça. C'est pas en lisant un ouvrage de médecine que tu deviendras médecin. C'est pas en lisant des manuels de sport que tu vas devenir coach. Même si tu as un diplôme coach, tu dois être coach. L'Union dans la Coupe d'Afrique. Moi, c'est pas juste en acquis dajale waa ay xam-xam yu théorique mooy tax nga mën a assimiler dara pour nga mën a assimiler dara il faut un praticien boo xam ne dafay jàpp sa loxo ne la lii la et il y a une place relative de la lecture dans le tasawuf. La lecture a un caractère structurant mais dara gënul cheminement intellectuel bi te cheminement spirituel bi nekkul rek am sëriñ mu lay jox ay dog naan la defal lii defal lale bàyyi lale. C'est beaucoup plus profond que ça. Dans le dernier ouvrage que j'ai fini d'écrire, j'essaie de montrer une nouvelle façon d'entendre lan mooy jazbu lan mooy suluk. Jazbu ñun xam nañ ne mooy li Baye di wax ixtitaaful abdi ixtitaafullahul abda mooy xëcc gi jaam bi di yàlla di xëcc jaam bi sànni ko ci pays bi nga gis ba dem ba jaam di du gis du yëg dara du xam dara du voilà comme ni ñu ko xamee ci terminologie yu guddi yi suluk bi nag mooy effort bi jaam bi di dox pour essayer de comprendre à partir du travail de déconstruction bu mu defoon l'effort qu'il fait pour remettre les choses à leur place loolu mooy suluk bi léegi nag loolu noonu la dialectique elle est importante mooy la dialectique du maître et du disciple c'est important dans ce cheminement là mais il y a quelque chose de beaucoup plus fondamental mooy notre disposition à percer le sens profond des choses te loolu du am rek ci seyru maa ngi si doon waxtaan ak benn nit keroog ne pense pas que tu vas comprendre lan mooy xilaafa en répondant bien à une série déterminée de questions du loolu mooy tax nga xam xilaafatu de ah mooy lii mooy insaanul kaamil mooy aadamul arwaax mooy voilà je te donne quelques clés techniques rek tu penses que tu as compris lii affaire yi c'est une sorte de géographie spirituelle avec des temps variables yoo xamante ne boo ci jaarul dund ko doo mën a comprendre waaw foog nga jaar ci noor bi jaar ci loolu bi jaar ci nawet bi jaar ci noor bi pour mën a xam les temps quoi tu vois c'est la spiritualité c'est vraiment une géographie avec des variations de climat quoi. Lettre bi c'est une lettre très intéressante boo xam ne Baye dafay tontu benn taalibeem bu tudd Lamine Sangaré Baye daf koy wax ay mbir
di ko tontu si lan mooy aarif dëgg-dëgg, dina ko wax lan mooy aarif, dina ko wax la hiérarchisation des gnostiques s'il y en a, te tamit dina ko tontu si wilayatu, la sainteté. dina ko tontu également waaw loolu la koy tontu principalement. lan mooy maarifatu billah, est-ce qu'il y a une classification des aarif, ak lan mooy wilaya ak wilayatu, ak lien bi nga xamante ne moo mën a dox entre maarifatu billahi ak wilayatu. bàyyi na bismillahi rahmani rahim. fa ila al waladi al arda al aminu sangare alhamdulillahi waqaftu ala al marsumi wa qad laqantu zawjatuka warda al xatma tijaani bi iznihi radiyallahu anhu bi sharti qabulihinna shuruta al mashruta. wa amma xaqiqatu al aarifi billahi fal aarifu xaqiqatan man saxa fanaauhu wa baqaauhu. al faani yanfi wujuda ma siwa allahi. al aarifu yara al xalqa ayna al xaq. fal aarifu yajmau bayna al jamci wal farqi. wal faani yajmau فهذا الذي وصفته هو العارف عند القوم. وأما أنا فالعارف عندي من فني في الذات مرة وفني في الصفة مرتين وفني في الاسم مرة وأثبت الوجود بالحقائق الثلاث ورآه عينا وأثبت الأسماء بالاسم ورآها عينه وذلك مقام عال في المعرفة. وأما درجة العارفين فهو مراد الله في حلقه بهم يحيي ويميت ويمطر وينبت لولا وجودهم لأدمت الدنيا في أسرع من طرفة عين كما تصير إليه الآية ولولا دفع الله الناس بعدهم ببعد لفسدت الأرض. وأما السير loolu laa waxul woon sayru wax na ko mooy lan mu ne fa huwa taraqi fi maarifi almaarifi wala yantahi abadan li anna allaha la nihayata lahu abadan. wa amma alwaliyu fa huwa alaalimu alaamilu wa huwa almuminu almutayaqinu anna ala inna awliya allahi la xawfun alayhim wala hum yaxzanun alladina amanu wa kanu yattaqun. falxaasilu anna kullu aarifin waliyun wala aks. falwaliyu waliyu shariati walcaarifu waliyu lxaqiqati. wa in chita qulta falwaliyu saaxibu cilmi lyaqin walcaarifu saaxibu xaqi lyaqin aw taqul falwaliyu saaxibu lubudiya walcaarifu saaxibu lubuda falwaliyu saaxibu iyaaka nacbudu walcaarifu iyaaka nastain ila gayri dalika min alibarat والسلام من إملاء الشيخ إبراهيم بن الحاج عبد الله التجاني because 1349. bàyyi na bismillahi rahmaani rahim. maa ngi tàmbalee suma wax ji ci turu yàlla mi rahmaanu rahim. fa ilal waladil ardal aminu sàngare. maa ngi jëmale lettre bi ci sama doom ji nga xamante ne ci ñi ma gën a gërëm la bokk, Mohamed Lamine Sàngare. je pense que moo nekkoon Tëngéej. am na gàmm bu ko chamaay di defal bu defay damay defal ay sëtam jamono bu nekk ci Tëngéej. bàyyi na alhamdulilah, ñu ngi sant yàlla. waqaftu ala almarsumi. taxaw naa ci li nga bind. bi ma waqad laqantu zawjatuka wirdal xatma tijaani. te sa jabar yi xamal ne sanaa leen wirdab Cheikhu Tijaani bi iznihi ci ndigalam moom Cheikhu Tijaani radiallahu anhu bi sharti qabulihinna suruta almashruta. ci charte ñoom ñu respecté charte yi nga xamante ne moom lañ teg pour mën a bokk ci tariqa Tijaan. qu'est-ce qu'il fait? mu ngi leen di jox wird Tijaan par correspondance en 1349. en 1349 Baye ngi joxe wird Tijaan par correspondance. waaw parfois ñoo am ay débat aussi. est-ce que mën nañ takk sëy par correspondance affaire yooyu noonu. man damay fekk ne am na benn téere bu ma tàmmoon di ko lire toujours parce que c'était une référence ultime, parce que toutes les questions juridiques daf leen di traiter sous l'angle des 4 écoles. te livre boobu je pense que def na au minimum des centaines d'années quoi. te si livre boobu y a un chapitre où il parle du mariage par correspondance. te
te Sénégal ba léegi am nañ problème boobu. Les correspondances elles sont de multiples natures ah. Il y a des correspondances mën na nekk téléphone mën na nekk message SMS mën na nekk WhatsApp mën na nekk leneen. Toutes les correspondances se valent nag à condition qu'on puisse les prouver les authentifier. Et Baye mu ngi jox ñi wird Tijaan bi en s'entourant de deux précautions. Premier bi ñun dañoo jàpp ñun ci Cheikh Ibrahim mi ñu xam lu jàpp nañ ne lu ko neex mu def ci tariqa bi waxuma sax ci tariqa bi waaye si diini wa qad qaala mamduhi inni mufawwidul umuri ila barhama fa huwa al munaffizu bàyyi nee na ci ay wayam man damaa way yonent bi ba mu ne ma ba mu toog ne mbir yëpp jox naa ko barhama lu mu def rek noonu la te bàyyi nee na man maay Cheikhu Tijaani maay Cheikhu Tijaani wax na ko te xam nañ xasida yu bëri yi nga xamante ne wax na fa ne moom mooy Cheikhu Tijaani waaye gis nga bi muy joxee wirdu bi nee na maa ngi joxe sa jabar yi maa ngi leen di jox wirdu Cheikh Tijaani ci ndigalu Cheikhu Tijaani radiyallahu anhu te dégg gis nga jàngaloon nañu benn lettre ne force connexion wu taalibe bi force am mu ngi dépendre ci effacement wu le niveau d'effacement de celui qui donne le wird. Plus celui qui donne le wird est effacé, plus la connexion entre le disciple et Cheikh Tidiane est forte. Baye nee na kon moom mu ngi joxe wird bi mu ngi leen di jox ñoom wird bi ci ndigalu Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Cheikh tariqa bi comme niñ ko waxee Cheikh Tidiane yi mbóot yi fi nekk yépp dafa jàpp ne nee na moom mbóot yi leur caractère opératif dépendul ci mbóoti ci moom la dépendre comme li Baye di wax ne siddiqu fi tariqina man arahu llahu lwirda alladima akbara sirri wa cheikhu tijaani ayna sirri ki dëggu ci tariqa bi mooy ki nga xamante ne yàlla wan na ko ne laazim suba ak ngoon ak wasifa mooy mbóot bi gën a rëy ci tariqa bi waaye ànd ak loolu cheikhu tijaani ci boppam mooy jëmmi mbóot mi c'est-à-dire que mbóot mi dafa rattaché wu à la personne on va dire la personne spirituelle de Cheikh Tidiane en tant que comme niñ xam xaatimul wilayatil muhammadiyati bàyyi ne ko à condition qu'elles acceptent les chartes de la tariqa d'accord kon xam na ne jëkkër ji boroom xam-xam la bu leen di wax ne bàyyi jox na leen wird dana leen fàttali ne waaye wirdu Tijaan am na charte sàngam ak sàngam ak sàngam ak sàngam est-ce que nangu ngeen charte yooyu bu ngeen ko nangoo ay Tijaan ngeen dégg nga wax naa leen ne maamalaaji bind na benn téere tuddee ko tanbihun naasi wax naa leen ne maamalaaji il fait un travail de juriste qui est remarquable parce que sa démonstration consiste à prouver que le pacte qui lie le disciple à son maître est un pacte chariatique. Il relève du mécanisme juridique. te lu fort la mu ne le pacte bi nga xamante ne mooy lié taalibe bi ak sëriñam bi c'est un pacte qui relève du mécanisme juridique c'est-à-dire qu'il y a une obligatoriété comme ni ñoom ñi Aïcha di waxee c'est-à-dire que respecter pacte boobu noonu c'est une obligation religieuse aj ko ci aaya yu bëri waaye respecter leen kóllërante yi ngeen kóllërante waaye yonente bi inna alladina yubaayi'unaka innama yubaayi'una allaha yadullahi fawqa aydihim yonente bi yow ñu jaayanteeg ñoo ak yow yàlla la ñuy jaayanteel et boo xoolee xadis bi wax ne boroom xam-xam yi ñoo doon yonent yi c'est-à-dire qu'ils remplissent la même fonction que les prophètes parce que le cycle de la prophétie est clos mais nag la vivacité spirituelle et le besoin de connexion il demeure donc il faut qu'il y ait des personnes qui assurent cette mission de transmission ñooñu ñooy boroom xam-xam yi te boroom xam-xam yi nekkul rek ñi xam téere yi boroom xam-xam yi dañoo bëri façon donc bàyyi nag di ko wax ne ko nag wa amma xaqiqatul aarifi dëgg-dëgg aarif nag le vrai aarif
billahi ki nga xamante ne aarif billah la maanaam ki xam ci yàlla dara. gis nga bu ñuy wax aarif waxuñu aarifullah de waxuñu ki xam yàlla de al aarifu billahi ki xam dara ci yàlla. ki xam dara ci yàlla xam ñu dañ naan ki xam yàlla waaye la vraie traduction c'est de dire ki xam dara ci yàlla ndax yàlla kenn du xam léppam. mu ne ki xam dara ci yàlla nag wa amma xaqiqatul aarifi billah ki ñuy woowee ne dëgg-dëgg kii xam na dara ci yàlla mu ne fal aarifu xaqiqatan aarif dëgg-dëgg man saxa fanauhu mooy koo xam ne jeexam ci yàlla gi dëggu na jeexam ci yàlla dëggu na. fanaaw nag soo ko xoolee da ngay foog ne c'est un processus unitemporel waaw c'est-à-dire un processus boo xamante ne benn temps rek la am ça da ngay jógee ci ñàkk nekk ci fanaaw rek dugg ci biir fanaaw demewul noonu. nit ki buy dugg ci fanaaw du ñëw duggee noonu ci fanaaw da ciy duggee step by step ba muy yegg ci jeex goo xamante ne jeex takk la amatul benn conscience de son individualité propre mais de son existence tout court nga xamante ne moom xam na ne nekkam gi nekk ak yàlla rek a nekk. donc lu mu laalati lu mu kiwati rek dana xam ne loolu nekk ak yàlla gi la ci xam ne nekk dëgg-dëgg yàlla rek ko af def. bu yeggee foofu ci la ñuy wax ne kii am na ak jeex. dégg nga dañuy wax toujours ne bu duggee ci pays yàlla bi dafay wax ne falam yabqa illa allahu la shay'a ghayruhu fama samma mawsulun wala samma ba'inun falam yabqa illa allahu dara desatul lu dul yàlla la shay'a ghayruhu dara leneen lu dul moom yàlla desatu fi. fama samma mawsulun ku jokku ci yàlla nekku fi wala samma ba'inun ku fecceeku ci yàlla nekku fi. kooku moom il est dans une conscience exclusivement tournée, c'est même pas une conscience, mais dans un état d'être exclusivement tourné vers l'univocité divine. Son état, voilà, il est entièrement tourné vers, voilà, cette découverte de l'univocité divine dans toutes les dimensions de son être. dégg nga Abdul Qadir Jilani dafay wax ne lan lay wax fal aarifuuna fanaw bi an lam yashhadu shay'an siwa almutakabbir almutaali wa ra'aw siwaahu ala alxaqiqati batilan. Abdul Qadir Jilani nee na fal aarifuuna ñi ñuy woowee aarif billah fanaw jeex nañ tag bi an lam yashhadu shay'an siwa almutakabbir almutaali parce qu'ils ne peuvent attester de rien d'autre que de la majesté divine d'Allah subhanahu wa ta'ala. wara aw siwaahu la ñuy gis te keneen di ko jàppee leneen lu dul yàlla ñoom dañuy gis ne dëgg-dëgg loolu alal xaqiqati ci dëgg baatilu neen la. comprendre nga dégg ngeen li ma wax est-ce que maanaam comme j'ai dit fanaaw du magie, c'est pas de la magie, c'est pas aussi de l'hypnose. C'est pas de l'hypnose et c'est pas une perte, c'est pas une folie. C'est pas une perversion de l'œil. Non. Aarif ki nekk ci fanaaw ak ki nekkul ci fanaaw ñoo bokk li ñuy gis. Le problème c'est que niñ koy gisee moo dul benn. Lui ki nekkul ci fanaaw il absolutise ce qu'il voit. Ki nekk ci fanaaw moom il relativise. te relativité boobu mooy dëgg ci moom mooy dëgg loolooy dëgg sax dara lu dul yàlla nekku fi. dégg nga ala kulli shay'in ma xala allaha baatilu du loolu la waa ji wax fa lam yabqa min maanan wa lam yabqa min xissi bàyyi loolu la wax nee na réalité spirituelle sax boo fi bu lay attract nekku fi. Réalité matérielle aussi tamit bu lay charmer nekkatu fi dégg nga
kon mu ne aarif xaqiqatan, aarif billah xaqiqatan mooy daal koo xam ne jeex na ci yàlla jeex goo xamante ne jeex bu mat sëkk la. Et c'est vrai, au stade où nous en sommes, ku yeggoon fii rek ci yàlla rek ñu joxoñ la ne waa ji am na dara. mu ne wa baqaauhu ak delluse gim delluse jeex na ci yàlla dellusewaat na nee na cocc. D'accord? Il est passé de l'absolu au relatif, ou du relatif à l'absolu, c'est selon. Al-Fani mu ne ki jeex ci yàlla, quel est son état d'esprit? yan fii wujuda ma si wallahi dafay effacer amul leneen lu dul yàlla. lépp nag laa ilaha illa allahu kullu man alayha fanin wa yabqa wajhu rabbika dul jalali wal ikrami. al aarifu mu ne ki ñuy woowee aarif nag kon war nañ mën a différencier koo xamante ne c'est un extatique ak koo xamante ne c'est un gnostique. Extatique bi moom il est dans une sorte de folie. Il est complètement dans un monde, dans son monde foofu rek la nekk. Il n'arrive pas à reposer pied sur terre. Il est dans son c'est pas un délire, mais il est dans sa perception, voilà, folle des choses, voilà, dans sa perception folle des choses. mu ne al aarifu nag waaye aarif nag moom yaral xalqa dafay gis ne mbindaa foon mi dëgg-dëgg ay nal xaqi mooy dëgg-dëgg jëf mi yàlla. Il arrive à percevoir dans l'existence relative la présence absolue de Dieu. koo koy aarif koo xam ne il ne s'arrête pas à la superficie des choses qu'il voit. D'accord? Les choses qu'il voit le renvoient à la présence absolue d'Allah subhanahu wa ta'ala. fa la aarifu mu ne aarif nag yajma'u dafay boole bayna al jam'i wal farqi diggante boole ak texale. comprendre day xam ne lépp nekk fi du fi jëlee yàlla, day xam ne jële fi lépp tamit du tax ne yàlla rek a fi nekk. comprendre ngeen? comme li Baye waxoon ne man bi ko sirroom laajee ndax yow aarif nga mu ne ko waaw man aarif la. mu ne ko lan moo la def aarif mu ne shuhudiyal ayna fil ghayri wa lastu ara ta'yin. leneen li ñuy jàpp ne du yàlla man dama ciy gis yàlla te jëfuma yàlla muy jëmm ju réductible à loolu ma gis. kon nag aarif dafay boole ñaar yooyu. wal faani kii jeex nag moom yajma'u dafay boole kese. d'accord? parce que loolu lañ ko jàngal. loolu lañ ko jàngal lan lañ ko waxoon fal ghayru duna allahi in haqqaqtahu adamun ala tafsili wal ijmali. loolu la ko Abdul Qadir Jilani waxoon. fal ghayru duna allahi leneen lu dul yàlla in haqqaqtahu soo ko settantalee adamun amul ala tafsili ci texale wal ijmali ak boole. te moom day boole day jël rek lépp rek mu ne lii est-ce que am na dëgg-dëgg ñu ne ko déedéet amul dëgg mu ne kon amul. aarif bi nag du def loolu day xam ne dafa am waaye amam gi du am gu jóge ci moom dellu ci moom comme en réalité amul, mais am na lu muy teewal feeñuwaay la ci dara te nekk gi mu nekk feeñuwaay rek tax na ne mënu koo weddil am. comprendre ngeen? fa hada alladi wasaftu huwa al aarifu inda al qawm. te bàyyi nee na gis nga li ma wax nii boo déggee ñu naan aarif ca ñoom la gaañi ñeneen ñu dul man ñoom loolu lañ jàppee maarifatu billah. comprendre? c'est une définition extra-faïdique de la gnose qui est déjà bien. comprendre ngeen? c'est une définition extra-faïdique de la maarifatu billah. moo tax ku jàpp ne maarifatu taalibi bàyyi rek ko am tu n'as rien compris.
parce que Baye waxul loolu. Les caractères de la connaissance gnostique ne sont pas les mêmes. Baye nee na gaa ñi ñoom parce que le soufisme comme on dit souvent le soufisme c'est une tradition xam nga comprendre ngeen. Il faut bien retenir le fait que le soufisme c'est une tradition. Il n'y a pas d'innovation déedéet Baye jógewul fii rek xëcc rek commencé naan maarifatu ñu naan maarifatu ñii ñooy waxi maarifatu déedéet la maarifa c'est pas un néologisme. Comprendre ngeen. Cette dichotomie des sciences elle a toujours existé même dans les sciences profanes. Il y a ceux qui comprennent la lettre du texte et ceux qui comprennent la lettre et l'esprit du texte. Et il faut toujours rechercher l'esprit du texte. Loolu mooy maarifatu billah. Léegi nag loolu ça n'a jamais manqué il y a mësul manqué génération boo xamante ne ce regard profond sur les choses ils ont manqué de le porter amul. Ça n'a jamais existé. La maarifa c'est pas un phénomène nouveau. C'est pas une démarche nouvelle. te ñu bëri comprendre que Baye mooy xamle yàlla ñu ne waaw Baye mooy xamle yàlla mais attention benn façon ngi xamle yàlla bi Baye koy def waaye xam yàlla moom moo fi mas a nekk c'est le but de l'humanité en fait xam nga comprendre nga. Les hommes ont toujours cherché à percer le mystère divin. Ce n'est pas une préoccupation nouvelle. Lan moo doon yóbbu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xaaru Hira lan moo ko yóbbu si xaaru Hira lan moo créé suscité cette préoccupation pour un culte monothéiste lan la Ibrahim. C'était quoi sa préoccupation? Donc ça c'est la fitra naturelle de l'être humain de rechercher une proximité avec le divin. Loolu ça a toujours été un besoin naturel. Et cette proximité, elle a été atteinte avec une profondeur plus ou moins grande en fonction des générations et des grâces yi nga xamante ne moom la yàlla di tijji. Donc il n'a jamais manqué de soufi gnostique. Arif billah commencé wul ci Cheikh Ibrahim Niass. Le dire, c'est régler deux problèmes à la fois. Le premier yee taalibe Baye bi yaakaar ne ba Baye ñëwee rek la maarifatu billah am. Bon, y a une façon de le dire qui permet de dire oui, c'est vrai. Mais ne serait-ce que dans le langage technique maarifatu billah commencé wul ci Baye. Beneen bi mooy tijaan bi taxaw naan maarifa billah ay xam yàlla yi ay caaxaan la lui aussi il n'a rien compris. Parce que au-delà de la tijaniya, avant la tijaniya, on parlait de maarifatu billah. Dans tous les hagiographies soufis, on retrouve cette préoccupation de maarifatu billah. Boo demee si Sirrul Asrar bu Abdul Qadir Jilani te Abdul Qadir Jilani magee na Cheikh Tidiane 600 ans. Le même nombre d'années bi dox diggante Abdul Qadir Jilani ak Cheikh Tidiane moo dox diggante Jésus-Christ ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Et dans Sirrul Asrar, il parle de maarifatu billah, il parle d'un paradis terrestre, d'un paradis céleste et d'un paradis spirituel. Wa liman xaafa maqaama rabbihi jannatan. Ki ragal maqaamay boromam am na ñaari aljana. Abdul Qadir Jilani di ko tasaare di wax ne il y a un paradis qui est un paradis céleste qu'il faut aller chercher dans les cieux peut-être et un paradis qui est un paradis terrestre. Abdul Qadir Jilani li mu wax ci xaqiqatul muhammadiya ñi ci wax lu mel noonu bëriwul. Donc ce langage herméneutique, cette gnose soufie, elle a toujours existé. C'est pas un néologisme chez Cheikh Ibrahim Niass. Amul benn notion bu Baye di utiliser boo tijjee kitaabu taarif li madhabi ahli tasawuf doo ko fa fekk. Comprendre? Donc il faut que ces deux écueils-là ñu lever leen. Mooy maarifatu ci Baye la commencé wax yooyu taxawut. Après on pourra dire une forme de maarifa particulière am na boo xamante ne moom la ci Baye di jàngale. Mais maarifa ci boppam c'est dans l'ADN du soufisme. Deuxièmement mooy tijaan bi wax ne maarifatu billah taxawut pour tamit il n'a rien compris parce que même dans Jawahirul Maani approfondissement bi Cheikh Tidiane yi di approfondir
le monothéisme moo lay wan ne maarifatu billah c'est l'essence même de la tijaniya. ahadiyatu ak wahidiyatu subtilité bi fa nekk boo demee ci jaayal ma na nga fekk Cheikh Tidiane di ko expliquer. abyaat yi ma joxe sànq Cheikh Tidiane moo ko joxe ci biir jawahirul maani bi muy expliquer ban sëriñ dëgg-dëgg lañ war a topp. wax naa leen ko waxaat leen ko dafay dem ba wax ne sëriñ bi dafa war a dem ba yegg ci mushahadatu mooy jàkkaarloog yàlla ne ko jàkk. Cheikh Tidiane moo ko wax ba pare yemul sax ci mushahadatu dafa ceeteg muayanatu. xam nga mushahadatu mooy avoir conscience, muayanatu mooy jàkkaarloo ak moom. mu ne bu ci jógee mu am xayaatu mooy mu dekki. dégg nga textuellement Cheikh Tidiane buy wax ci muayanatu si lay wax ne fa lam yabqa illa allahu la shay'a ghayruhu fa ma samma mawsulun wala samma baa'inu. donc Baye nag fi ngay gisee la spécificité de son enseignement nee na waa ji gaa ñi sufiyanke yi de manière générale suñu waxee maarifatu billah rek ñoom lii lañ ci jublu. waa ji di toog na ba yàgg mu ne maay yàlla suba mu xëyaat gisaat ko mu ne nekkuma yàlla. comprendre ñu ne kon doon fen démb wala naa mais dem na ba xam ne mooy yàlla dellu siwaat ne ne nekkatul yàlla. te bëri na de 921 à 951 ay nit yu bëree bëri lañ rey parce que dañoo wax ne ñoom ñooy yàlla. ay de 911 à 951 ay nit yu bëree bëri lañ les procès de l'amour lañ leen doon woowee. xalaat procès bi ngay dégg xalaat son procès s'est étalé sur une dizaine d'années. te lu mu wax xalaat wax yu kii la wax maa fil jibbati illa allah sama jàllaabi bi dara nekk fi lu dul yàlla. ñu ne ko sa waay yow yaa ngi fi jàllaabee ngi fi affaire yi dafa bëri waxul dara te pourtant ça lui a valu un procès où la peine capitale lui a été appliquée. ba mu demee ba affaire yi jaxasoo sax nee na ala ablighil ahibaa bi annani rakibtul bahra wan kasarati safina. sama soppe yi di ma bëgg a rey est-ce que du nga leen wax ne leen man damaa yéegoon gaalu xaqiqa di dog gaalu sharia di daw si géeju xaqiqa gaal gi bënn rek ma lab si biir géej gi wax ay waxu dof. dégg nga wax na ne sax law nataqa alxaqu ala lisaani fa huwa wa xaaluhu la ubali. bu yàlla waxee ci suma làmmiñ ne mooy yàlla kay sëñ bi loolu problème bi ak yàlla la bu leen ko lijjanteeg man. mais dégguñu ñu rey ko wax nañ ne xalaat bi ñu ko reyee sax bopp bi dagg na jëmm ji taxaw deret ji di bind laa ilaha illa allahu qutila xallaajun mazluman dañoo rey xalaaj fekk dañ koo tooñ. Chibli il a failli avoir le même sort. ay condisciples am ñoo ko jël wutal ko ay këyitu dof. c'est comme ça qu'il a échappé au procès de donc ñooñu ñëpp on les a appelés les martyrs de l'amour. ils sont très nombreux les martyrs de l'amour parce que rek yàlla lañ wax ne ñoom ñooy yàlla. te yàlla nee na ci alquran képp ku wax ne yaay yàlla te doo yàlla nañ ko dóor même Chibli yenn saa yi da doon nekk jékki-jékki rek am xaal wax ay waxu kii ñu ne ko sëñ bi sànq wax nga fi dara mu ne lu tax reyoo leen ma nekk shahid yéen ngeen taxawal charia. D'accord? Donc ça a toujours existé. C'est pas xalaaj bi ñu koy mu ne suma gaañi inna fi qatli xayaati wa fi xayaati mamaati. xamoo leen ne su ngeen ma reyee si laa gën a dund xamoo leen ne su may dund si laa gën a dee. Il a déjà vécu la mort spirituelle, donc la mort physique ne représente rien pour lui. Donc looloo tax Baye wax ne aarif suñ ko waxee ci gaañ yi on sait ce que ça signifie. te li gën a garaaw mooy Chibli ak xalaaj yëpp seen sëriñ mooy Junaydi te Junaydi wax nañ leen ne mësuñu koo dégg mu wax daara lu wuteeg charia. Il n'a jamais connu d'extase sauf une seule fois waxoon naa leen ko mooy ban bi mu déggee mindaan bi di wax ne yaa ngi koy fàttali bi mu déggee mindaan bi di wax ne boo toogee naan mosuma def bàkkaar ñu ne la yaa mën a fen wujuduka zanbun laa yuqaasu bihi zanban li nga jàpp ne yaa fi nekk yaay def ak di dindi mooy bàkkaar bi nga xamante ne bépp bàkkaar buñ koy tëkkaaleel bàkkaar boobu gañe ko. gis nga wax jooju bi mu ko déggee moom
dafa yuuxu ne wutal leen ma ndaw soos fu mu nekk na ngeen ko jëli mu jël ko goreel ko may ko taalibeem benn jour boobu la mës a def la mës a am extase te pourtant mooy sëriñu Sibli ak Xallaaj mi ñi gën a tekkeeku ci sufiyanke léegi nag bàyyi nag di wax nag ne wa amma ana man nag su dee man al aarifu indi ki nga xamante ne je lui donne le titre de aarif man ki may nangu ne kooku aarif billah la moo na bàyyi ne man day gars yi njëkk yi les premières générations de soufis je me suis arrêté à ce qu'ils ont dit seen sataxaat yëpp taxaw naa ci mais gis naa ne ñoom seen wax yi dépassé wuñu pays bu njëkk ba xam naa ne pays ñaareel pays ñetteel ak pays ñeenteel xencuñu sax xetam dégg nga bàyyi li mu wax de dégg nga li mu wax de mais c'est vrai on nous a appris dans le cadre académique et ñoom comment ils le comprennent dans le cadre académique que c'est des développements doctrinaux antérieurs ñoom noonu lañ koy comprendre xam naa yéen a ngi suivre li may wala de dans le cadre académique on va te dire que les soufis premiers ne parlaient que de l'amour de Dieu comprendre ngeen li may expliquer après ñu ne ensuite il y a eu d'autres développements doctrinaux qui ont intégré la centralité du prophète d'accord ensuite il y a une génération qui a voulu faire une transposition de la centralité du prophète à la centralité du saint comprendre ensuite il y a une nouvelle génération qui a parlé de représentation comprendre ngeen li ma ñoom loolu ils le considèrent comme des évolutions doctrinales xoolal ak li Baye di wax c'est la même chose comprendre ngeen affaire yi ni mu grave c'est dans le cadre universitaire c'est comme ça qu'on nous apprend le soufisme on nous dit les premiers soufis ne parlaient que de l'amour de Dieu ils sont dans la musulmanité ensuite il y a eu d'autres soufis qui sont arrivés ñoom ci Hakim Tirmizi ils ont parlé du sceau de la sainteté d'accord parce que xam nañ ne que le message prophétique doit être continué à travers une personne qui a forcément le même charisme ou à peu près le même charisme que le prophète sallallahu alayhi wa sallam comprendre ñoom ils entendent ça comme une évolution doctrinale dañoo comprendrewul ne li may hiéro-histoire la c'est une hiéro-histoire en fait c'est-à-dire que à chaque époque maanaam nan laa ko mën a waxee temps bu précis bu nekk rek am na lu fa yàlla war a génnee comprendre nga loolu c'est un décret depuis la prééternité mais quand l'homme l'étudie à travers sa raison il pense que c'est des faits nouveaux que l'intelligence humaine appréhende à travers une construction doctrinale comprendre ngeen fi may waxee est-ce que yàlla moo ne ci lan ci alquran kulla yawmin huwa fi sha'n yàlla jamono bu nekk mu ngi ci benn mbir comprendre ngeen léegi yéen xam ngeen mbir yooyu mooy xaqu miy def ay tëjaliyaat ci biir xaqaayiq yi léegi jamono bu nekk am na lu fa war a feeñ jamono bu nekk la fa feeñ ña fa yàlla may xel mu tijjeeku ñoom ci li xew ci jamono boobu rek lañ mën a wax ils ne peuvent pas anticiper ce qui va se passer dans les autres temps comprendre ngeen léegi ñoom c'est pour ça que pour ñoom les soufis des temps premiers ñoom ils ne s'intéressaient qu'à l'amour de Dieu mais tëjalli bi loolu la comprendre nga li may wax lenn beneen jamono bu ñëwaatee tamit tëjalli bi li la ñëpp ba lépp di mat rek parce que xam nga ne il faut mu yëg si nag ci bàyyi lim doon wax bu laaxiru demee bay def tëjalli ndaw weetaay waqad niltu tabriz al quruni li ahmada donc bàyyi ne man xool naa waxu suufiyanke yi njëkk yi gis naa ne que ñoom yamuñu lu dul si alqidamul awwal mooy ndëggu bu njëkk bi jeex ci yàlla gi bu dee xaqiqab ñaareel ak ñetteel xencuwuñu sax xetam moo tax mu ne nag mal aarifu indi te loolu li ma leen doon wax sànq su ngeen lire chronologie ou la chronologie des idées dans le soufisme vous allez le voir avant c'était que Dieu ensuite c'était l'amour du prophète ensuite la sainteté et après on a parlé de khilafa et khilafa tu ne verras nulle part
des élaborations doctrinales satisfaisantes sur la khilafa. C'est à nous de le faire. Comprenez ce que je veux dire? Il n'y en a pas. Il y a les Akbariens qui ont essayé. Mais quand ils parlent sur le plan intellectuel, on a l'impression qu'ils confondent le sceau de la sainteté avec la khilafa. Comprenez? Boo jëlee Ibn Arabi li muy wax ci futuhatul makkiya di ko appliquer ci sceau de sainteté ak li muy wax ci anqaa u maghrib di ko appliquer ci sceau de sainteté, tu verras que dans anqaa u maghrib il parle plutôt de la khilafa, mais il ne le sait pas. Parce que zuhur feeñ am lu nekk am na jamono bu mu war a feeñ. dégg ngeen de kon nag bàyyi ne am wa amma ana man nag su dee man la al aarifu fal aarifu indi ki xam yàlla ci man faniya fi zaati marratan mooy koo xam ne jeex na ci jëmmi yàlla ji benn yoon. ñu ne ko mu ne waaw jeex na ci yàlla ji benn yoon mooy comme gars yi fi ñu toll woon mu ne man ki may jàppee aarif foofu lay commencer. comprendre nga de li mu waxoon ne nihayatul aarifina bidayatu ashaabil xatmi, aarif billahi yu mag a mag yi fa ñuy jeexalee ñoom seen point culminant foofu la taalibey Cheikh Tidiane di commencer. mais yan taalibey Tidiane moom waxoon na fa baydatuna bi alfin wal farqu laa yuqawamu. man sama nen bi ma tojogut 1000 xut bu lay pesé, waaye ki nga xamante ne dafa toj nag moom kenn mënu koo posé ak kenn xamul ñan lañ koy tollale ba mu tolloog ñoom en terme de connaissance mystique lay wax. bàyyi ne kon man al aarifu indi man sama aarif ci man faniya fi zaati marratan mooy ki jeex ci jëmmi yàlla ji benn yoon. lu yéeme nag mooy zaatu comme ni ma ko waxee yàgg waxee ak yéen, zaatu ci boppam c'est une commodité de langage, mais on n'arrive pas à situer dëgg-dëgg mooy lan ci yàlla ji. comprendre ngeen? est-ce que d'accord ngeen ak li may wax? zaatu on n'arrive pas à le situer réellement par rapport ak yàlla ji, parce que après da nga tëjal li gannaaw maanaam balaa benn tëjal lii di am loolu la ñuy woowee zaatu, mais foofu du objet de connaissance. kon ki nekk ci fanaaw kooku xamul dara, il ne sait rien de Dieu. Tout ce qu'il sait de Dieu c'est qu'il ne sait rien de lui. comprendre ngeen? ku xamul dara ci yàlla mooy yàlla ba dara amagut, dara duggagut, dara génnagut, toj amul, dara amul. mënoo waxoo ahadiyatu, waxoo waahidiyatu, waxoo tëjalli bu njëkk bi amul dara. li Abdul Karim al Jili di woo at-ta'ayyunul awwal loolu amagul. le premier pas de différenciation mooy yàlla nekk nii mbindaafoon bi nekk nii loolu amagut. aarif bi bàyyi ne aarif ci man nag moom foofu lay tàmbalee foog mu jeex foofu maanaam il retourne au point de départ, au point précis de départ de l'existence. te loolu mooy awwalu boo xamante ne amul tàmbali. allahumma anta al awwalu fa laysa qablaka shay'un wa anta al axiru fa laysa ba'daka shay wa anta al zahiru fa laysa fawqaka shay wa anta al batinu fa laysa dunaka shay. foofu nag lu bëri xew na fa, mais pas d'individualité propre, pas de conscience personnelle, waaye lay xew yépp xew na foofu. léegi doomu aadama bi bàyyi na ne foofu lay tàmbale bu demee ba labal jëmmam ji ci jëmmi yàlla ga ca départ ba. bàyyi na ne loolooy premier point ci aarif ci man. lii dañ ko jàppee ay fo, lii du fo. mu ne amal aarifu indi man faniya fi zaati marratan mooy ki jeex ci jëmm ji azzaatu marratan benn yoon. wa faniya tam jeex fi sifati ci melaw yi marratayni. même melaw yi nag da ko jox melaw yi benn melaw la ko wax te nee na ñaari yoon ngay jeex ci melaw woowu noonu. je comprends ngeen? waxul sifatayni de. dafa am benn texte baay boo xamante ni texte bu garaaw la. day laajte ma sifataani qadimataani xaadisataani mudhiruhuma dunia wal axira. dañ ko laaj ne ko mais est-ce que mën nga ñu expliquer yan mooy ñaari melo yi nga xamante ne ay melo yàgg lañ yu bees tàq lañ te àdduna ak àllaaxira lañ feeñ.
dégg nga bàyyi nag ci waxtaani gàmm moom dafay waxtaani ziyaaram dafay wax ne jeex ci yonent mi nga xamante ne mooy melaw yàlla yi njëkk jeex ci sëriñ bi nga xamante ne mooy melaw ñaareel mais fii dafa ne melaw yi ci lay jeex ñaari yoon benn melaw bi la waaye ñaari yoon la ciy jeex ndax melaw yi ci boppam moo am ñaari dimension garaaw la bàyyi di wax dégg nga léegi nag moom da nga koy dégg ci ay waay mu ne aya sifatan qad subbihat bismi fa'ili mata jiti fi'lan sirti xayyarta aqili fa innaki jam'un haysu anti shu'unuhu wa qad jiti fardan duna shaklin mumasili aya sifatan yow yonent yow mi nga xam ne melo nga tu es l'image prototypale inna allaha xalaqa aadama ala suratihi maanaam jëmmal dara imaginez-vous dama leen di jox benn exemple xam na ça vous permettra de comprendre. Vous avez une image dans votre tête mais elle n'est projetée nulle part, d'accord? Bu image boobu projetée wu na maanaam l'idée que tu as dans ta tête, si elle se matérialise dans une image que tu peux identifier rek loolu yàlla ak yonent, comprendre nga lépp loo aya sifatan yow melo wi nga xamante ne qad subbiha dañ laa nduróoleeg bismi fa'ili si turu jëf yow melo nga c'est-à-dire que tu es une image prototypale, la projection imagée de l'idée divine, l'idée qu'on avait du divin, si elle devait se matérialiser dans une image mu ne loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mais nag li problème bi mooy yow kat subbiha dañ laa nduróole bismi fa'ili ci turu kuy jëf-jëf ji maanaam ki def maanaam ki se yow yaay image bi feeñ ci miroir bi, mais soo xoolee dëgg-dëgg niñ la melalee mooy yow yaa taxaw xool sa bopp ci miroir bi. mais mata jiti bi nga ñëwee nag nekk fi'lan jëf mais la xel yi jaxasoo, comprendre entre une image prototypale, la vérité de ce qui se reflète dans le miroir et l'action qui en découle. yow yonent lan nga ci doon, comprendre ngeen mu ne yonent bi fa innaki jam'un yow yonent en réalité yaay lépp gi waaye haysu anti shu'unuhu mais en même temps benn partie nga ci lépp googu noonu. doy na waar de mu ne yonent bi yow yaay lépp, huwa al-kullu batnan wa zahiran. bàyyi nee na yonentu mooy lépp ci zahir ak ci baatin. huwa al-kullu minhu al-kullu batnan wa zahiran. bàyyi nee na mooy lépp te lépp ci moom la jóge ci baatin ak ci zahir. bàyyi nee na man yonent li ma jaaxal ci yow mooy yow yaay lépp, waaye lépp loolu buñ ko doon def ay pàcc yaay premier pàcc bi. waqad jiti fardan nga ñëw tamit nekk benn càppaaculi duna shaklin mumasilité amuloo yow ci benn prototype boo déparé ñu créer nga ñëw. sëñ bi wax ñu yaay kan moo tax mu ne uhibbu ilaha alxaqa ayna muhammadin, bëgg naa yàlla mi nga xamante ne mooy yàllay dëgg, ilaahu la wax nag allahu la wax, ayna muhammadin kay jëm mu yonent yàlla muhammad. dégg nga waaye bu lay wax yonent danaan la li ñu jaaxal ci yonent mooy waykat yi mën a way yëpp nee nañ ñu lu ngeen mën a wax ci yonent fexe leen ba bu leen wax ne mooy yàlla. daa ma addatuhu nasara fi nabiyihim waxkum bi ma chita fihi madhan waxtakimi. borom budda nee na sa waay da ma addatuhu nasara fi nabiyihim, la nasaraan yi doon wax ci seen yonent bi bu ko wax. waxkum bi ma chita fihi madhan, lépp lu la neex nag lépp lu ñëw ci sa xel bi ci tagg rek ne wax ko yonent bi, waaye bul wax ne mooy yàlla. wax ji dafa garaaw. bu la neexee nga ne yonent bi yaa sàkk asamaan yaa sàkk suuf, comprendre nga yaay joxe yaay xañe waaye doo yàlla, comprendre nga est-ce que mu ne loola neex waxal yonent bi, mais daal lenn rek la ñuy bañ nga ne mooy yàlla. qul in kaana lirrahmani waladun, su doon yàlla day am doom ñu ne ko waxal mu ne man damay premier jaamu yàlla moom. dégg nga de ay affaire la.
bàyyi nee na kon nga jeex ci melo yi benn yoon jeexaat ci moom beneen yoon dégg nga Cheikh Tidiane li mu wax gannaaw yonent maa taxaw kii Ahmad la tudd kii Muhammad la tudd te maanaam nubuwatu gi dafa am ahmadiyatu am muhammadiyatu dégg nga tazahara fihi ljaddu waljaddu mazharun li rabbihi ilahi l arshi ni'ma wala li Baay wax mu ne tazahara dafa feeñu ci moom dafa xam maanaam dafa def il s'est manifesté à nous à travers la personne naka laa ko mën a tuddee wilayatique nee na maam ji may yonent bi moo ñu wan boppam ci biir Cheikhu Tidiane radiallahu anhu te maam ji ci boppam yàllaa ñu wan boppam ci moom est-ce que da ngeen li Baay wax tazahara fihi ljaddu maam jee xam lu feeñ lu ci moom wal jaddu te maam ji mazharun feeñu waay la li rabbihi ci boroomam ilaahil arsh nee na boroom arsh lii nag mooy toftale bu rafet a rafet bàyyi na taalibi bi bu jeexee ci yàlla war na jeex ci melaw yi nu muy jeexee ci melaw mooy mu xam ne lépp loo xamante ne projection image la rek yonent bi la du tax mu dàq yàlla waaye dina xam ne la muy dàq comprendre ngeen wa faniya fil ismi mu jeex ci tur wi maratan benn yoon dégg nga wa asbatal wujuda mu saxal mbindaafoon bi bil xaqaiqi salaasi ci xaqaiq yi nga xamante ne ñett lañ au nom du Père du Fils et du Saint-Esprit wala ñu wax rek zaatoog sifatoog lismu daal nga xam ne mbindaafoon mi mënta ñàkk tourné lu dul ci loolu wa allama aadama al asmaa kullaha summa aradahum ala al malaika fa qala anbi'uni bi asma'i haula'i in kuntum sadiqin. Il ne lui apprend pas juste le principe de la nomination des choses en fait, il lui apprend la science des lettres. Toutes les lettres sont porteurs d'une valeur symbolique, hein? Et cette valeur symbolique traduit quelque chose dans l'ordre de l'existence. D'accord? Il lui apprend la science des noms, il lui apprend également la science des lettres. Comprendre ngeen? Wa allama Adama al-asma'a kullaha summa aradahum ala al-malaa'ika fa qala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin. Et ça fait de lui un vicaire sur terre. Kon mu ne mbindaafoon mi yépp mën na kaa saxalee ci ñetti xaqaayiq waaye xaqaayiq xam ngeen du ñett. wa ra'aahu mu gis ne mbindaafoon boobu aynan mooy moom maam ñetti xaqaayiq ñoo jëmmi mbindaafoon bi. wa asbatal asmaa mu saxal tur ya bil ismi ci tur wi wa ra'aaha te mu gis ne tur wa aynahu mooy jëmmi tur ya yëpp. wa zalika te bàyyi na boo yeggee fii nag yegg nga maqaamun aalin fi maarifati maqaam bu kawe ci maarifatu billah. dégg ngeen li mu wax boo amee fanaaw de boo amee boo amee ay fanaat comprendre ngeen boo amee ay fanaat te maa ngi koy baamtuwaat boo amee ay fanaat boo jeexee ci yàlla jeex ci pays yonent jeex ci pays cheikh jeex ci beneen pays ba nga teg si sulukul asmaa yi dox tur yi sulukul xaqaayiqi dog xaqaayiqi bàyyi nee na yegg nga ci maqaama bu kawe ci maarifatu billah. gàtt na di est-ce que dégg ngeen li mu wax bàyyi nee na boo doxee li rek yegg nga ci maqaama bu kawe ci maarifatu billah. est-ce que dégg ngeen li mu bëgg a wax bàyyi mu ne wa amma darajatul aarifina. léegi nag bu fekkoon dañoo bëgg a classifier aarif billahi fa hum ñoom aarifine ñi xam yàlla muraadullahi ñooy nammeelu yàlla fi xalqihi ci mbindaafoon gi. ñoom la yàlla soxla ci mbindaafoon gi. effectivement ñi ko xam ñi ko nan lañ ko ñi koy topp lay topp waaw c'est logique.
bihi ci moom bihim ci ñoom yuhyi lay dundalee wa yumitu ci si lay rayee tamit d'accord wa yumtiru si lay tawee wa yambutu te si lay saxalee lawlaa wujuduhum bu fekkul woon ne ñoom aarif yi ñoo fi ne la adamati dunia fi asrain min tarfati aynin adduna bi dana fi jógee ci lu gën a gaaw ci xef ak xippi comme ni aaya alquran bi waxee ne wa lawlaa dafu llahi nnaasa baadahum bi baadin la fasadati l ard alquran nee na bu fekkul woon ne yàlla day jël ñenn nit ñi di leen baalee ñeneen ñi kon adduna bi yàqu na moo tax yërmaande yàlla dafa garaaw waaw yërmaande yàlla dafa garaaw wa amma seyru mu ne nag seyru dox ci yàlla nag moom fa huwa moom seyru at taraqi mooy yéeg fii maarifil maarifi ci maarif yi nga amoon nga dolli ci yeneen maanaam ngay gën a settantal di gën a leeral comprendre ngeen man dama bëgg ngeen comprendre bàyyi li mu jàpp ne moom mooy le socle indispensable pour nga yéeg ci daraja bu kawe ci maarifatu ak li nga xamante ne moom da nga koy continuer di ko def ngir affaire yi gën a leer ci yam mu ne walaa yantahi te loolu du jeex walaa yantahi loolu du jeex abadan mukk li anna allaha ndax yàlla moom laa nihaayata lahu yàlla moom amul fin di lahu abadan mukk mu ñëw si leneen moo amal mali wali yàlla nag suñ ko waxee fa huwa al aalimu al aamilu wa huwa al muminu al mutayaqinu dafa dugal ñaari critère li sax waroon naa koo jël boole ko si livre mu ne wali yàlla suñ ko waxee nag mu ne mooy aalim boo xamante ne kuy jëfee xam-xamam la te mooy jullit bi nga xamante ne am na certitude ci gëm yàlla waxul ñaari ak wax yi duñ benn de si il te donne 2 dimensions de la wilaya comprendre nga celui qui a une science qui lui permet de pratiquer correctement sa religion et qui ne fait pas de compromis dans sa pratique de la religion lim xam lay jëfee ida lam yakun al ulama al amiluna min waliyin fa laysa min allahi awliya fa laysa min allahi bi wali min wali bu fekkul woon ne bu boroom xam-xam yi jëfee seen xam-xam suñ dul ay wali yàlla kon yàlla amul wali yàlla léegi mu ne nag léegi nag aalim boobu di nga xam ne day jëfee xam-xamam mu ne kooku moo wali yàlla la waaye am na beneen wali yàlla mooy jullit bi nga xamante ne am na certitude ci gëm yàlla comprendre nga xam na yàlla mi mu gën mooy kan amul dutewul ci wala ñu dàq leen ngeen dem fële ala inna awliya allahi mu joxe aaya yàlla bu fondamental ala inna awliya allahi yàlla ne dama ne waaw ñi nga xamante ne ñooy wali yàlla mooy ñan mu ne ñooñu laa xawfun alayhim duñ ragal dara yawmal qiyaamati wala hum yaxdanun te ñoom duñ jàq duñ tiit ñooñu ñooy ñan mu ne alladina amanu mooy ñi nga xamante ne gëm nañ yàlla wa kaanu yattaqun teñ ragal yàlla la foi en Dieu et la piété mooy les 2 critères de la wilaya fal xaasilu bàyyi ne li nga war a jàpp nag mu simple kullu aarifin wali wa laysa bil aks nee na aarif boo gis ak wali yàlla la waaye contraire bi moom déedéet nit mën naa nekk wali yàlla te du doon aarif waaye képp koo gis ñu ne la kii aarif la rek kooku wali yàlla la il ne faut pas tomber dans une classification simpliste maanaam kuy taalibe bàyyi yaay wali yàlla kuy yaay aarif yaay wali yàlla ku dul taalibe bàyyi doo aarif doo wali yàlla c'est pas aussi simple que ça fal waliyu mu ne kon nag waliyu yi boo buggee xam soo buggee xam lan mu ne waliyu yi ñàkk lañ mu ne am na waliyu shariati koo xam ne wali yàlla la dans l'entendement de la charia mooy ku jikko benn jikko bu yàlla gërëm rek yow waliyu yàlla nga mu ne waliyu kon am na waliyu boo xamante ne waliyu shariati la wala aarif nag dëgg-dëgg mooy waliyul xaqiqati dëgg-dëgg waliyu mooy aarif billah te lii c'est une dichotomie qui est universelle dichotomie bi bàyyi joxe nii waliyu da ngay dem ci Hakimi Tirmizi dafay wax waliyu xaqillah ak waliyullah Ibnu Taymiyata pare dafay wax waliyu yàlla waliyu ñaari façon waliyu daf koy wax waliyu boo xamante ne c'est une wilaya d'effort
ak wali yu wax wilaya boo xamante ne c'est une wilaya d'élection te bàyyi sa waxul loolu bàyyi dafa ne ñaari wilaya yëpp c'est une wilaya effort la mais qui c'est un effort qui se trouve dans l'application superficielle de la religion qui c'est un effort qui se trouve dans l'approfondissement de son rapport avec le divin wa in shi'ta qulta bu la neexee nga ne fal waliyu mooy koo xamante ne saaxibu ilmul yaqin mooy koo xamante ne am na xam-xam bu wóor wala aarif nag bu ñu ko waxee saaxibu xaqul yaqin mooy am dëgg-dëggi yaqin aw taqul bu la neexee tamit nga ne fal waliyu saaxibul ubudiya waliyu bi mooy kii borom jaamug yàlla gi ubudiya ak ubudatu da ngeen ko xama ji beneen yoon ak ibada du benn dégg nga fal waliyu bu la neexee nga ne waliyu mooy saaxibul ubudiyati borom jaamu yàlla gi wala aarif bi saaxibul ubuda mooy borom njaame gi borom jaamu yàlla gi ak borom njaame gi duñ benn comprendre ngeen fal waliyu bu bàyyi ne bu la neexee ba tey nga ne mooy kii wax ne iyyaka na'budu yow yàlla la ñuy jaamu parce que moom ci jaamu yàlla ngi la yaakaar pour am dara wala aarifu mu ne aarif bi nag bu la neexee mooy kii wax ne wa iyyaka nasta'inu yàlla man ci yow laay dimbandikoo parce que xam naa ne mënuma amuma attanuma defuma dindiwuma ila ghayri zalika min al ibarati ci ak yeneen i junj yoo xamante ne mënoon nañ ko junjee affaire bi pour mu leer wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu